Assalamualaikum yéen ñi baaxoo suivre seen chaîne bi di informatique dañu indi leen benn vidéo ci sa téléphone nu may créer chaîne YouTube ci sama téléphone ak nu may changer ma daal di créer benn chaîne bëgg changer tur bi léegi mooy sa téléphone mën nga see ubbi chaîne YouTube mën ngaa yor sa téléphone yor sa chaîne YouTube defaral na leen benn vidéo montage yooyu ngay def ci la ñuy dugal ci chaîne YouTube du ñëpp yor nag machine moo tax tur yi si ëpp ñu koy def ci téléphone. léegi fekkee da ngaa bëgg ubbi benn chaîne YouTube da ngay dem ci logo bi ci kaw ci logo chaîne bi foofu ngay dugg nga daal di ñëw fii votre chaîne. léegi di nga am fii xam nga ñun dañoo ubbi woon chaîne bi nag effacé ko muy xew-xewu jamono officiel mun na ubbi woon léegi chaîne bi nag danga ko effacé woon nag même bu dee chaîne bu bees la tamit fii ngay jaaree rek boo dikkee fii modifier la chaîne foofu ngay dugg nga ñëw fii daal di bind ñëw ci big bi léegi dañuy changer turu chaîne nan lañ ko war a tuddee na nga ko tuddee marketing tech nañ def marketing nañ def léegi chaîne bi changé nañ ko pour être nga daal di ñëw fii ajouter inscription ma ñu def ajouter inscription bi nañ def business nañ def loolu rek yaa seet sax bu la neexee bu dee chaîne bi nga ubbi yow bu dee da nga ubbi chaîne boo xamante ne dañ fiy jàllale ay information mel ne journal info nga daal di ubbi benn chaîne journal info yow sa inscription dañ ciy def yow chaîne bi la moo ko tax a jóg ak si lu muy def chaîne bi la moo ko tax a jóg ak si lan lay liggéey foofu ngay bind foofu nag. léegi ubbi nañ ko ba pare chaîne bi ubbi nañ ko ba pare bu dee da ngaa bëgg ñëw fii sa photo tamit da ngay ñëw fii def photo loolu dinañ leen indil xam naa danga koy bàyyi bu beneen vidéo ñëwee dinañ leen wan nan lañuy dugalee vidéo nan lañuy dugalee photo bi ak nan lañuy dugalee tamit écran bi leen la indi loon dina wax nag mu ngeen abonné partage vidéo bi mais suñu beneen vidéo nag dinañ ci gën a yaatal wax ci réglage bi nan lañ koy réglager nan lañuy dugalee vidéo ci YouTube leen la indi loon di leen